Bon, dans ce cas non lucratif, on parle de philanthropie souvent. Il y a deux façons nag. Am na ñoo xam ne c'est une philanthropie boo xam ne ça ne relève d'aucune religion, mais en réalité c'est une religion. Ndax nit bu ne damay def lu baax rek am na lu mu jublu bu fekkente ne nit kooku dane sama philanthropie jubluwuma ci dara souvent boo seetee day nekk nit gëmul yàlla. Boo xoolee je peux même vous citer des noms, des gens comme George Soros, etc., des gens qui créent des ONG, investir ci ay millions de dollars, mais derrière il y a un projet. Nit ñi dañuy bëgg souvent ñu indi ay modifications ci société bi, ay modes de fonctionnement. Donc dañuy laal les couches les plus démunies ak nit ñoo xam ne mënuluñ seen bopp dara, ñu jël leen teg leen ci ay lignes. Souvent financer seeni jàng wala changer seen conditions de vie. Mais derrière dinañu changer mentalité nit ñooñu. Donc c'est des projets de société bu ñu yàggee implanté wu ci ay barab rek souvent da ngay gis ñu am lu bari lu ñu fa apporté ci ay changements sociologiques. Bu George Soros mi ma tudd nii Open Society mi ngi fii ci ginnaaw mooy aussi waa boo xoolee Mermoz rek di nga ko fa gis. Ils investissent de l'argent. Nit mënul di def alalam fenn te jàpp ne loolu séntuwu ci dara, c'est pas possible. Nit fu muy def alalam rek il faut mu séntu ci dara. Kon ñooñu loolu mooy seen combat. Donc derrière c'est des prolongements des états, des gouvernements, et cetera. Am na loo xam ne sax bu ko état yi bëggee def wala gouvernement yi dañ koy jaarale ci ONG yi. Loolu ku jàng tuuti école xaw a gëstu xalaat tuuti rek di nga ci xaw a ubbeeku tuuti sa xel dina xam ne lii yàlla taxul. Donc lu yàlla taxul rek mën nga ne sax seytaane moo tax ak lu mu nuru lu baax bu yàlla taxul rek seytaane tax ndax kiy def bu amul ngëm amul tawxiid sukkandikuwul ci lislaam am na leneen lu ko tax di jóg te bu dul yàlla rek seytaane la ndax loolu rek a fi ne. Sunu borom bi mu ne dafay indi sunu maam Aadam malaaka yi wax nañ ko ci la ñu xam bu ma ko tuddee xalaat sax parce que dañ gisoon ne suuf si ñi ñu fi jiitu muy jinne yi dañ ko yàq bu métti ba ñu xibaar ko sunu borom digal leen ñu dàq leen. Moo tax biñ leen dàqee ñu dugg ci doj yi dugg ci ndox yi dugg ci am nañu ay sànc yu bees ay garab yoo xam ne seen ker yi day duggante te du bokk lu mel ni buy ak daqaar seleb yoon mbalit yooyu yëpp ak wanag wu salte yëpp day nekk ay dëkkuwaayu jinne. Ñooñu nag ki leen wuutu sunu borom dafa ñëw jël ci suuf si koo xam ne da koo waajal dafa tibb ci suuf yi parce que boo tibbee suuf yóbbu ndox suuf moom minéraux yi nekk ci garab yëpp ak gàncax yi da ciy nekk te booba jamono suuf ak ndox képp ñoo ne ci kaw li ñuy wax suuf si ci la ñu def le corps de l'être humain bi nga xam mooy nit soog nag sunu borom door cee def mbiram moomu mu ci def nag digal malaaka yi ñu sujjóotal ko Iblis dafa teel a féeteerlu fa bañ. Donc c'est comme quelqu'un qui crée une start-up mu am à côté quelqu'un boo xam ne dane bon d'accord je veux pas que la société fonctionne comme ça mu créer une société concurrente wala muy chercher tout le temps à pirater ce système là mooy li yàlla bëgg ak li seytaane bëgg rek. Donc tout le temps seytaane mi ngi jéem a hacker système mu nit ki te nit ki système am mooy dañ ko sàkk ngir mu jaamu yàlla wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni. Système am fonctionnement mooy mu nekk xalifa yàlla ci kaw suuf mais hacker bi nag toujours mi ngi def ay virus mooy bakkaar yi nit ñi di def la yàllay tere saa boo ko demee rek yaa ngi dugal benn virus ci sa système. Donc souvent yaa ngi permettre hacker bi bu la soxlaa mu mën la jàpp parce que virus yooyu ak vices yooyu nekk ci biir système bi bu yàggee moom fa mu la bëgg a jëme da la fay jëme tranquillement. Am na ñoo xam ne buñ jógee di def lu bon du ñu am benn remords wala benn regret parce que seen système moo dem ba yàqu. Bokkul ak sax ki nga xam ne au début day jéem a làqatu di tux naan ay bu ma sama papa fekkee fii wala bu ma sama yaay fekkee fii wala bu ma yàlla fekkee fii nangam. Noonu lay dem ba habitué wu ci lu bon ba miin ko ba nga xam ne bu koy def dootu ci am benn état d'âme mais tant que nit ki mi nga am état d'âme rek mooy mi ngi fàttaliku ne sunu borom moo ko bind
ngir mu sax ci ak njub ngir mu jaamu ko ngir mu liggéeyal loolu nag mboolem ñi fi ñëw nga xam ne c'est des chefs d'entreprise ils ont dirigé la start-up yonent yi xutbu samaan yi wàllu yi ñëpp ñi ngeen di dégg loolu rek lañ bëggoon saa bu ñu ñëwee rek dinañ créer un antivirus boo xam ne ça permet de contrer le hacker xeex ak moom fexe ba réinstaller waat virus bi kii système bu baax bi update ko ba nit ki mën a xamaat ne nii laa war a taxawee ci mbirum sunu borom loolu rek mooy seen rôle ba yàlla dogal ku nekk nag ak domaine de compétence bi ngay am sunu borom li mu defal sëñ Tuubaa mooy c'est-à-dire depuis Adam ba fii ñu toog c'est-à-dire c'est quelqu'un boo xam ne il connaît le fonctionnement du système dans sa perfection moom fépp fu mu amee problème rek moom xam na ko xam na nu mu koy régler ba hacker bi sax mujj na da koy daw di ko moytu loolu sëñ bi bind na ko bind na ni seytaane sax da koy muslu day moytu sëñ Tuubaa da koy daw kon alhamdulilahi rabbil alamin ñun ci kooku lañ bokk kon bu demee nii nekk ay ndaw yoo xam ne dañu jóg ne dañu bëgg a def lu baax lu non lucratif orienté wu nag ci parce que li ñuy wax social tout le monde le fait tu peux prendre ton argent saraxe baax na jënd ay yére baax na lu baax lu ne baax na loo xam ne da nga koy def te yàlla tax des fois sax mën ngaa sarax nit après mu dem ci baar bi naanee ko doo xam kon fi gën moom ngay viser fi nga xam ni wóor na la ne quel que soit ni ñuy wëlbatee sa jëf day gën rek waaye du deltu ginnaaw du la juralaat musiba ci lu bon sëñ Saaliw da daan wax ne maanaam bu diglee sarax day wax nañu ko jox ña ko yelloo te ñu njorte leen jaamu yàlla donc c'est super important nañ ko yelloo ba noppi ñu njorte leen jaamu yàlla ñooñu nag lu mel noonu moo tax ku mel ni Cheikh Béthio daan def bu ko sëriñ bi diglee bu ko dajalee ba mu toll ni mu war a toll mu ñëw jox ko sëriñ bi ne ko man kat dajalee laa man waaye ña ko yelloo te ñu njortee leen jaamu yàlla sama xam-xam àggu fa ñooñu kenn gënu ci yey dongo tërbiye yi ndax ab dongo tërbiye mooy koo xam ne ba keroog sëriñ bi di ko gërëm sa vie est une philanthropie c'est il vit mais li muy liggéey di ko sonnee di ko taxawu c'est non lucratif pour lui kon kenn jiituwu ko ci ñi ko yelloo ndax moom léppam la jox yàlla taxawu ba noppi nag ñu njortee ko jaamu yàlla mooy moom liggéeyam activité am yëpp liggéey la jàng alxuraan jàng xasida yaru sàkku ëpp jub kon képp kuy wut nit ku baax koo xam ne mën nga ko defal te yàlla rekk tax te nga amee ci yàlla kenn gënu ci ay dongo tërbiya ndax yow li ngay def yaa ngi ci séntu dara yaa ngi naan man bon je vais au bureau parce que xam nga ne weer bu dee salaire bi dina ñëw maa ngi jàng bon pare formation nangam ak nangam mais moom mi ngi ci loxo yàlla moom xamul ëllëg nan la mbiram di demee laajul sëriñ bi kañ nga may wàccee laajul sëriñ bi sunu ànd nan la demee moom daal jox nañ ko sëriñ bi gimmee na ci ay loxoom mi ngi jëfe ndigal xamul lu ñuy tere waaye ëllëgam li jëntiwul avenir am li jëntiwul ëllëgam kooku nag boo nekkee fii di ab murit di taalube te xam ne yoonu murit di doxee quintessence bi mooy boo jógee rek da ngaa war a wuti ngërëmul yàlla parce que kooku ngërëmul yàlla lay wut fa mu ne te sëriñ Tuubaa it bi mu wootee dane ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ngërëmul yàlla lay wut la ñuy wut ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ bi moo am ci ñaari façon nag bu njëkk bi mooy kii nga xam ne ñëw na ne moom li fekk amul ngërëm dootu fi jóg day sax fi sëriñ bi ba am ngërëm sëriñ bee koy digal mu lay guddil moom lay bëccëkal ci yitteem képp la ne wut ci leneen wutul la xam leneen xamut ci boppam dara lijjantiwut ci boppam dara ki ci des mooy ki nga xam ne xëy na weesu na ko wala fa ko yàlla jaarale ci ay waajur njortuñu ne dem daara am na ci moom solo kon nañ ko dugal école mooy ñun ñii dugg école jàng circuit bi def li nga war a def ba yàgg mu mel ni yàlla dafa wëlbati sa xel bëgg loola sëñ Tuubaa nga wëlbatiku nag ne man sëñ bii ma topp man am na ñun ñi topp sëñ Tuubaa am na lu tax ñu topp ko am na luñ bëgg ci moom am na luñ yaakaar ci moom nekkuñ ci rek di xiin yi nii
buñ nee murit nga ne présent loo fiy def nga ne je sais même pas buñ nee murit nga ne présent looyu nga ne xaw ma déedéet sëriñ bi yàlla ca la woote jëm ku ko topp ku ne ci yàlla nga jëm lu lay may yàlla nag lu lay firndeel ne am nga yàlla mooy nga am ngërëmul yàlla naka nga koy xamee mooy nga am ngërëmul sëriñ bi naka ngay amee ngërëmul sëriñ bi nag gannaaw yow saxoo ca daara ja yaa ngi fii di jàng école di góorgóorlu nekk ci seen kër waaye temps en temps nga solu dem fu la neex yaa moom sa bopp kenn takku la waaye daal nee nga sëriñ bi jëbbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira mu nekk un contrat moral bu leen lié mais amul obligation forcé wuñ la ci dara nga ne mais man ana waaw sëriñ bi de ma nga jës bu fii may wax ak yow ma nga ci digg àll ba nekk fa ak ay nit yoo xam ne guddeeg bëccëg ñi ngi ci moom te ñooñu lu baax liñ bëgg ci moom man moom laa bëgg ci moom mais comment est-ce que je vais faire pour mu mel ni constamment maa nga fa lenn rek moo la ko mën a may mooy liggéey xet ma jëf képp moo la ko mën a may yoonu murit boutique la mën nga ñëw ci bitig bi taxaw waxtaan ak borom bitig bi nang boobu mar du la may ndox da ngay jënd boo maree da ngay jënd ndox naan wala boisson ngeen continuer waxtaan munoo wax ba booy ñibbi borom bitig bi jël ci marchandise bi dara may la mais nag boutique bii nu yor boromam moom day daanaka day sarxe marchandise bi yow amal sa dërëm rek te mën a wanteer mën a waxaale yow ñëwal ci bitig bi bëgg koo rey ak wax chaque jour na la gis ci bitig bi boo nga ne ko dërëm bii da la am mais lee nga xam ne les milliards lay jar nga ne ko ah man de sëñ bi dërëm bi laa yor bu la dàqee bu subaa nga ñëwaat ne ko dërëm bi laa yor boo xaale bi baree dana la ko jox mooy jëf yu sewaan yi ñuy indi léeg-léeg ñu dajale suñu ñaari dërëm jënd ay dàll pour dongo ya yóbbu parce que dongo yi dañuy dem c'est le train bi nga xam ne sëriñ bi mooy bopp bi ñoom ñooy les premiers wagons donc lu mel nii benn wagon la vous êtes constitué en wagon war a lonk ci dongo yi pour ànd ak sëriñ bi dem mooy nag ce qui permet d'huiler le système indi sa jëf mu nekk ay dàll indi sa jëf mu nekk ay yére indi sa jëf mu nekk ay médicaments indi sa jëf mu nekk xaalis parce que xaalis mën na lu ne indi sa jëf mu nekk ciment lépp loo xam ne rek luy dundal daara ji la di permettre dongo yi ñu mën a gën a nekk ci seen borom xamal ne yow yaa ngi ci biir loolu boo fa indee t-shirt bu bees tàq wala xaftaan dongo bi sol ko jublu penku jàng ñaar fukki isib yow yëgoo ko de waaye yaa ngi yokk nga indi ceeb indi diw indi lépp mu lekk ba suur jël di jàng alxuraan ba biir di jeex tàkk yaa ngi ci biir mu feebar faj nga xam dafa paan tëdd na ñu jël garab yi nga indi woon nangam kii mu jox ko mu naan wér ba muy feebaraat presque yow lay fonctionnel ak leneen ak leneen ak leneen loo xam ni c'est comme ça qu'il faut comprendre les choses boo bëggee atteindre sëriñ bi ñoom ngay jaar parce que ñoom sëriñ bi ñoom mooy bopp bi mais ñoom ñoo jëkkaloon ko te ci yàlla la jëm ak ñoom waxtu woo xamante ne nag yaa ngi ci lii ne la wóor ne yaa ngi ci liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne Touba mi ñuy liggéeyal di wax liggéeyal Serigne Touba toogul ñu koy liggéeyal toogul rek on œuvre pour quelqu'un qui œuvre pour le divin comment il œuvre pour le divin mooy lii muy def samp daara jël ay nit dem ak ñoom foofu di lijjanti nu ñu amee ngërëmul yàlla ndax ñoom ñooñu seen alxuraan jooju ñuy jàng seen liggéey bu sell boobu ñuy liggéey dafa mel ni sëriñ bi day dem ci kaw benn volcan boo xam ne maanaam nekkagul en ébullition c'est un volcan dormant mu dem ci benn suuf su dara nekkul mu toog fa mais fii volcan mën na fi tàkk parce que yàlla ay condition moo li koy taal mooy alquran ji xam-xam bi tudd yàlla malaaka yi di wàcc foofu parce que condition yi am na xam nga fi ne bu ma leen ne Dakar li fi malaaka di wàcc bëriwul da ngay mën na leen nuru ay reetaan mais malaaka bi mu duggee ci néegu yonent bi soxna su tedd si da ko ni anamu mu ne ko mi ngi fi mu ne nii bopp bi ne ko anamu mu ne ko dem na c'est vrai ou pas kon bu jigéen ñi nekkee ci dëkk muuruwuñu malaaka yi xaruwuñu di ndax loolu baaxut ci ñoom ak col bu yiwadi yooyu baaxut ci ñoom
mais loola naka tax bokk ci li sëriñ bi tax muy génn parce que malaaka yi ñooy xibaar sunu borom li sëriñ bi nekkee ak njabootam boobu xibaar yu bari yooyu it ñooy wàccee leer yi ci barab bi moo tax sëñ Saliou da daan wax ne sàllaaw li ma leen di tere ci daara yi su ngeen ko bàyyee rek leer yi wàcc condition la yoo xam bu ñu ko créé ba noppi leeru yàlla daf fay wàcc constamment ni nga fa mën a ñëwee fekk fa ay dongo fekk fa ay nit gis leen ni la fa malaaka yi di rombanteeg yow doo leen xam ni la fa jinne yu baax yi nekkee waaye loolu moom visibilité sëriñ bi rek moo àgg ci loolu ak ñenn ñi nga xam ne dinañ dem ba ci biir ñu am fatxu ndax léeg-léeg nit nekk ak sëriñ bi ba ak kumpaam dañ ci boromam mu xam lu bari ba sëriñ bi day xam ne kii moom wàcc mu def rek a ci baax parce que kumpaam dañ na ci yàlla kon am fa lu la fay teewal lu bokk ci liy créer condition yooyu mooy liggéeyal sëriñ Tuubaa mooy xidma am na ñeent nag yoo xam ne dafa daje ci biir loolu yi nga ma tudd yëpp damaa xam ne du jar ma di ko énumérer waaye lii ngeen di def mooy woddu dongoy tërbiye yi wala seen paj wala seen dudd wala daara ji ci boppam nekk en délabrement nga ñëw réfectionné ko tabaxaat ko defar ba mu jekk lenn rek mooy mën a tax nga am problème mu jariñoo ko dëgg-dëgg mooy nga ñàkk ndigal ndax laa tafalu shay'an bi xayri isni la sëñ Tuubaa wax moo tax bi nga ma nee sëriñ bi nee na am ngeen ci digal man sama xel dal ci ne yéen si vous êtes conscient de ce que vous avez amul lu leen jomb dara li ñuy wax li liggéeyal sëñ Tuubaa di maye dara jombatu leen ci dès lors que am ngeen ndigal parce que c'est la première condition mooy li ñuy def ñoom ci ndigal bari na nag murid yoo xam ne am nañu ay daayira def ay kii dañuy jàng lu baax lépp dañ koy def waaye amuñu kilifa gun bootu ci kawam ba mën a amee ci moom ndigal li ñuy def rek li ci gën a num tuddati mooy bu ñu amee seen addiya nag dem ci xalif général des mourides jébbal ko ko bu ñu amul tur sàkku fa tur loolu lépp baax na lu kawe la waaye am na kilifa guy dem goo xam ne wóor na la ni kii moom sëriñ bu mat ab sëriñ la condition yi tax ñuy wax ne kii ab sëriñ bu mat ab sëriñ daje na ci moom nga ne ko nga lonk sa wagon ci moom mu fas la yéene yóbbaale mu ne la am naa ndigal fi mu ne sëriñ Cheikh Saliou fa mu jëm daa nangu ngeen topp ko xam nga mag du jóg rek gone topp ko mu bàyyi la nga déedéet daa gestu xool leen gis ne yéen kat ci Pastef ngeen bëgg a dox mu nangu ngeen topp ko léegi nag topp gi mooy jéego bu mu seqi ngeen teg jéego fi mu tegoon tànkam mooy kat ngeen làmb loo xam ne mën ngeen caa amee mbégam mën ngeen caa amee ngërëmam ngeen daj ko ndax ndigal lim leen jox moo tax te jëf yi ngeen jot a jëf ba amee ndigal yooyu jëf yooyu mooy yoon wa pire looloo gën a jafe nag les gens sont mourides ils s'accoutrent en mouride ils peuvent même penser mouride mais la véritable doctrine mouride ñu ci bari xamuñu ko te nekk ci jataay nekk ci mbooloo ñuy sàkku mbir di ko wut te xamuloo ko dara àddina jaru da ngay xam ne barab la bu ñuy sàkkoo ngërëmul yàlla nga bëgg ko te mu wóor la ne am nga ci ndigal soo ko ñàkkee yow yaa ko xañ sa bopp ngërëmul yàlla du pour mag du pour gone du pour góor du pour jigéen ñépp a ci yem li am solo rek mooy lu ngeen fi yëkkati jëme ko ci sëriñ bi ngeen bañ a seetaan kenn mu bañ caa doon dara na ca ku ne def dara bu leen nangu mukk ànd ak koo xam ni day mel ni da ngeen koy nax mooy lu baax lu ngeen def ngeen seetaan ko ba du ci def dara bu leen xeebal kenn jëfam bu leen nawal kenn jëfam waaye lépp lu ngeen di def rek na ci ñëpp tàbbi leneen li ci ne mooy bu leen xeeb seen bopp mag moo fi gis gone la woon élèves étudiants prenez tout le monde respectez tout le monde parce que on ne sait pas qui sera qui demain réew mi mën naa mujj sax ci seen loxo bu boobaa fekkoon na ngeen nourrir un projet de société boo xam ne vous le vendez aussi xam nga fii nous sommes dans un pays qui n'a pas d'idéal social pour l'instant ku ne day dóor fii rek ku ne day làmbatu
waaye nun wóor nañu ne Serigne Touba idéal la boo xam ne bu ñu ko exploité woon ni mu waree jaay ko fépp lay jar parce que d'abord le chef du mouridisme n'a jamais fait de propagande pour être le chef du mouridisme. Il y a ce qu'on appelle les idéologies totalitaires. Ça a été le nazisme, le communisme. Aujourd'hui, un chef totalitaire très reconnu, c'est Xi Jinping, par exemple, de la Chine. Mais il y a la propagande constante. Il y a la répression constante pour ceux qui ne sont pas d'accord. Mais, lolo, amul ci yoonu murid. Est-ce que mës ngeen a gis murid bu contre Sëñ Mountakha? Est-ce que am ngeen ku mas a taxaw ne ni ñuy tànnee xalif général doyuma? On devrait instaurer une démocratie. On devrait voter. Le khalife n'a pas encore compris. Laissez-le le temps de comprendre ce qu'il faut faire. Non, le khalife est trop vieux maintenant. Voilà un idéal boo xam ne mais personne ne critique le chef. Mais le chef est vertueux. Kenn mosul dégg ñu ne ah Sëñ Mountakha temps yi day solu rek ni mu nekkee xalifa ak léegi saa yi ah il a changé de voiture. Il faut l'auditer. Sëriñ bi nangam te pourtant ñëppay joxe. ki gën a pauvre ba ci gën a woom la ci yoonu murid lu mu am néeg na koo jox Sëñ Mountakha ak confiance musuñu demander des comptes. Voilà un idéal parfait que tout le monde devrait étudier. Mais pourquoi cette communauté n'émet aucune critique vis-à-vis du chef? Pourquoi le chef est accepté et aimé de tout le monde, même s'il est chef en une journée? Le lendemain du décès de Sëñ Sidi Mokhtar, tout le monde a adoré Sëñ Mountakha. ñëpp ko bëgg ñëpp ki ñaan mu yàgg fi téwér ñëpp a ngi koy saraxu ñëpp a ngi koy yelwaan. Même ceux qui devraient légitimement le remplacer ne veulent pas de son poste. dañ bëgg mu yàgg fi. kon nañu xoolaat li ñu am jàngataat ko bu baax seetlu ko xam ne li gën la ñu am parce que amul xëccoo ñëpp a yéene mbir mi jëm kanam. Parce que benn idéal rek la ñu am mooy ngërëmul Sëñ Touba la ñuy sàkk te ngërëmul Sëñ Touba mooy àgg ci yàlla. ngërëmul Sëriñ Touba rek mooy àgg ci yàlla ku sëriñ bi gërëm rek sunu borom tabaaraka wa taala gërëm na la. sellal doxin wi rafetal doxin wi jëf te yàlla rek tax. mbooloo nag souvent góor ak jigéen buñ ci nekkee. dafay mat a bàyyi xel ndax lépp loo xam ne seytaane mi ngi koy bëgg ca mbooloo ma rek souvent jaxasoo moo koy indi. da ngay gis muy jéem a jaxase góor ñi ak jigéen ñi diw nobal diw saa diw mool na nangam yooyu yëpp ku ci bëgg nit buñ ca àggee te yàlla rek tax defal fulla ndax mbooloo moo mel noonu. daayira yi association yi kër sëriñ si yu bëri day yooyu daf ciy am bu ci amee te ñu contrôler ko régler ko teg ko ci fulla du yàq mbooloo ma waaye fi ne da ngay gis daayira boo xam ne jëwriñ ja daa doxaan xale yu jigéen ñi yëpp daayira ba tas wala ñuy laaj xaalis fii di ko jaarale ci suuf di def lii di waxtaan ak nit ñi xam nga lu tax ma di leen ko wax lépp sans tabou parce que souvent il faut mieux prévenir que guérir. te ay góor ak i jigéen fu ñu ne seytaane foofu rek lay jaar kon na ngeen xam ne li ngeen yor moomu leen ko alalu sëriñ bi la mooy am ngeen digal ba pare képp koo xam ne seytaane lay xam ba ci lu bëgg a yàq ndigal loolu xeexal ak sa bopp xeex ak sa bakkan. souvent nag tawféex ji dëgg mooy bu ngeen xasee ba am bisu daje ñëpp di ñëw sans contrainte képp koo xam ne fonk nga jataay bi da ngay dem ba mujj li jataay bi bëgg rek ci ngay ne li jataay bi bañ lépp da nga koy bàyyi. man na am damay tux nëbb leen ko mais su ma fi yàggee nga xam ne man chaque samedi ma ñëw 17h ñu jàng xasaayit waxtaane sëriñ bi waxtaane jëf yi li fi jot a teew li ñuy waajal li ñuy dëgmal su may ñëw du ma bëgg a xeeñ cigarette wala bu ma génnee dajeeg jëwrin Ibrahima ma xool ko mais sa ay ndekk di damay rus man maay rus maay dem ba normal maay dem ba xam ne li ma war defuma ko may xeex ak sama bopp parce que soo defaroo ñu xemmem fi nga defaroo suñu gisee ci yow ak yàqu ñu xam ne fi nga ne dañ fay yàqoo duñ fa defaroo
te nit bu amee ngërëmul yàlla wala muy wut ngërëmul yàlla day yor melokaanu ku am ngërëmul yàlla. boo ko gisee da nga xemmem fam ne gannaaw Serigne Cheikh a leen jox ndigal moom it joxaat na leen deram fu ngeen dem moom ngeen di yóbbaale. waa kër sëñ Cheikh ya ñu yaru lañu ñu baax lañu ñu jub lañu gone yooyu dama gis seen mbooloo moomu ñooñ de ci farata rek la ñuy dox waaye nag ndokk ndax ñoom kat dañ ne waa kër Serigne Cheikh Mbacke lañu te Serigne Cheikh ab deram tilimul ci réew mii la ko war lépp ma nga ca nam ko waree ca la nekkee noona kon képp ku bokk ci mbooloo mi am nga responsabilité sàmm deru Serigne Cheikh ni muy sàmmee deru Serigne Saliou te gis ngeen ni ñuy waxee waa kër Serigne Saliou yi dañ ñoo sagal ñoom de ni ñu mel rek la ñu mel ñoom de ni ñu war a mel rek ñoom de ñaga ca lañ war a nekk rek ku mel noonu bu la yilifee yow da ngay am problème parce que boo jubadee yàq deram boo defee lu ñaaw yàq deram boo waxee lu ñaaw yàq deram kon la mu laaj mooy kenn ku nekk d'abord responsable am une responsabilité de sa propre personne ci sàmm ko ak saytu ko góorgóorlu ci ba mu mel na mu war a mel su ko defee nag mu xam ni moom it day sàmm moroomam waaye nag ci yar ci teggin ci sutura faut pas dire aux gens ay saa yow da ngay dox na déedéet jaru ko yow daal fexeel ba sawaay bu dimanche wala bu samedi ñu war a daje mu ñëw c'est tout ku fi ñëw fii bi ñu fi toogee nii tàmbalee waxtaan am na lu fi takk loo xam ni leerub sëriñ bi la li fekk jataay baa ngi am leerub sëriñ baa ngi nuy niital mi ngi nuy dundal mi ngi nuy leeral loolu mooy defare mooy tax nga toog ba yàgg nga ne sëriñ Cheikh de moo ma defar te fekk nekkoo woon ca daara ja fekk yow tu le voyais une fois par mois mais da ngaa responsabiliser sa bopp ci bi nga tàmbalee tudd sëriñ Cheikh ak léegi da ngaa jël say responsabilités yi man du ma yàq ab deram moom kat ci l'islam rek la ne ci liggéeyu sëriñ bi rek la ne loolu rek mooy li ci am solo li ci des it te mujj mooy dëgg la dina am wet goo xam ne da ngeen kenn ku ne day xam ne maa fa féete sama morom di ngeen am xew jàmm da ngeen a am xewu naqar bu boobaa it na kuréel bépp teew ci loolu nañ war a taxawoo mbokkum taalibe ci liggéeyu sëriñ bi la bokk nañ ko war a jàppalee ci liggéeyu sëriñ bi la bokk nañ ko war a dimbalee ci liggéeyu sëriñ bi la bokk ku ci demit ba am poste de responsabilité ci réew mi boo amee lu baax looy joxe làmbal ci mbooloo mi ba pare en fait cet aspect des sociétés secrètes yu nit ñi di wax nii li ci gën a yomb mooy lii diw eux c'est des francs-maçons mais c'est des gens qui s'entraident d'abord dans tous les domaines waaw moi j'ai un poste de directeur de tel sangam daa di indi teg ci salaire ñu xool c'est le CV de tel qui va correspondre avec ça il faut lui donner ça boo ko joxul it keneen kuy liggéeyal keneen wala kuy yàq sax li nga nekk moo koy jël et ça c'est la mentalité de tous les groupes mooy d'abord lépp luy dooleel fi nga nekk ak lu koy dimbali ak lu koy jàppale loolu nga di ko def bu ci xeeb dara bu ci xeeb lenn ndax loo ci xeeb rek mu nekk loo xam ne mënoon na cee dolliku te wàññeeku ci te dañuy wax ay dompat sax ci sot la bokk ak ay sax boo ko mënul bu lawbe bi gordeel onk yooyu yëpp dafa baax a xam tey saytu di sàmm di wëttandiku di daw seytaane ndax mbooloo mu déggoo ñu ànd juboo ci mbir surtout mbirum yàlla xaar leen ne seytaane moom dina fexe ba yàq kon kum ci jéem a jaar ci yow it góorgóorlu sa bopp boo juumee teela la dëpp boo nanguwul teela la góorgóorlu ba xam est-ce que man li tax may bañ man la wala dëgg la wala nangam loolu rek la faut pas se voiler la face quand il y a une chose boo xam ne war nañ ci waxtaan ñëpp toog waxtaan ci leeral ko te ko ci yoon seet ca bëgguk sëriñ bi mu daal di am dafa am ñoo xam ne dañoo àndoon mbooloo mu mag la mu dëgër comme ni nga tudd nii Touba ci kanam rek mbooloo mu yéeme la waaye bi ñu amee problème ba Serigne Saliou di wax pour ñu àndaat ndax loolu mooy li gën daf leen ne kenn ku ne soo bàyyi woon li nga jàpp sëñ Touba di ngeen ànd léeg-léeg nga jàpp dara te du doon sëriñ bi te da ngay jàpp ne sëriñ bi la waaye bu fekkente ne maag yow am nañu wuute
ma bàyyi li ma jàpp sëriñ bi nga bàyyi li nga jàpp sëriñ bi dinañu ànd. te Touba ci kanam ci groupe WhatsApp la commencé c'est pas quelque chose boo xam ne ay jàmbaar yi nit la ñoo yooyu de sëriñ Touba moom la neex rek mu feeñal lu mel noonu comme ni mu feeñalee Hizbut Tarqiyyah comme ni mu feeñalee yeneen mbooloo te mën na am démarré wuñ ci crème bii ngeen am donc ne vous limitez même pas à penser que déedéet yéen bu leen ni fii laa bëgg a yem wala ñii laay def référence déedéet yéen xool leen ne sëñ Touba dara tëw ko ndax yàlla moo ko jombalewul dara ci boppam bëgg leen sax a yor xel comme ëllëg ba sëriñ Cheikh du ci def 100 francs mën naa nekk na bëgg-bëgg bi nekk loo xam ne lu dëggu la te yitte ji jëm ci lépp lu ngeen bëgg ci sëriñ Touba te amu leen ko c'est parce que da ngeen koo bëggewul na ngeen ko war a bëggee fu ngeen limiter seen ambition jàpp leen ne c'est provisoire rek yéen bu leen jàpp ne c'est une ambition définitive que ñun bu ñu atteindre le stade de donner 1 milliard à Serigne Cheikh c'est bon on est top déedéet dites-vous que pour l'instant peut-être qu'on est jeune si on arrive à donner 100 millions c'est bon déedéet dans 10 ans vous pouvez donner 1000 milliards vous pouvez même je ne sais pas financer un truc boo xam ne à Touba mais kenn du xalaat ne ay yéen ñii yéen a ko def yéen a toogoon ci salle bi di ko xalaat bu leen bëgg dara ne lii képp lay doon ngërëmul yàlla ëpp lépp ndax mooy maye gis yàlla ëllëg gis yàlla daq àjjana kon koo xam ne am nga digal war a séentu loolu yow sa xel waratu la nekk ci ni naa ko yemale fii ak déedéet bu leen ne soyez pas très vite rassasiés aussi bu ngeen demee ci sëñ bi mu bég ci jëf ji gërëm sant bu ngeen ñibbisee fàtte leen loolu Sëriñ Saaliw day wax ni jëf ju ñu nangu boroomam da koy xeeb te da koy daal di fàtte ci saa si su ma fi tegee sama téléphone nga ne ko cas def sa poche su ma xoolee fii du ma gis sama téléphone kon damay wuti beneen téléphone waaye su ma ko fi tegee nga teg ko fi fu ma toll naan maa fi indi woon téléphone bii day wane ne man sama jëf nanguwuñu ko kon lu ngeen jëf fàtte leen kon c'est non lucratif yàlla rek ngeen ciy wut lu ngeen jëf fàtte leen ko te bëgg lu gën a kawe lool te xam ne it yàlla dalewul fenn yemul fenn sa jëf daal moo dalee ci daaw dajale nañ 10 000 ren ñu ngi ci 10 millions déwén ñu ngi ci 10 milliards loolu rek moo fi ne ku ne responsable xam ne lii moom idéal la boo xam ne la ca gënoon jafe mooy am ndigal te am nañu ko te Serigne Cheikh billahi wal kitaab ñi amee ci moom lii ngeen amee ci moom ak a ñoo jafe il est très sélectif Serigne Cheikh Mbacké est très sélectif mën a seetlu nit mën a xool ndax jëf ji sell na mën a ndax Serigne Saliou dafa seere ne moom Serigne Cheikh Mbacké jëfam lu dul yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba amuñ ci wàll kon ku war a dugal sa jëf ci biir jëfam dana ko seetlu bu baax a baax bu leen nangulee ngeen di jël seen jëf yéen di ko dugal ci jëfam yéen xam leen ni raw ngeen am ngeen tawféex bu rëy am ngeen xéewal bu kawe loolu te en réalité l'avenir c'est lui du ma sori ci moom mais daal xam leen ne sunu yaakaar yépp a ngi ci moom sunu yéene ci xam ne Serigne Touba du moroom ne dina feeñ mi ngi ci Serigne Cheikh Mbacké te boo xoolee fii ñu toog xool jumaa ji doon ubbi lagan démb lépp di nga ko ci gis du yéen ki ngeen di liggéeyal du sëriñu tey sëñ Mountakha mooy tey yéen vous avez projeté dans l'avenir yéen vous avez vu très grand vous avez vu juste devant vous alors prenez vos responsabilités xam ne mën ngeen a feeñal ci yoonu sëñ Touba loo xam ne musul feeñ sëñ Touba il n'en a pas fini avec nous bis bu set yàlla mi nga xam ne dara ump ko te moom lépp te jeexul wan sëriñ Touba lu mu gisul woon ci boppam waxuma la ak ñun ay taalibe ndax darajaam day yokk sëñ Touba bis bu set darajaam dafay yokk kon moment bi ñuy waxtaan moom mii jëflanteeg sunu borom jëflante na ak moom loo xam ne amul woon démb moo tax tayam junne day gën démbam kon ku ne war naa ñaan yàlla bokk ci tawféexam ci bu amee luy feeñ tey nga bokk ci waxuma laa nag am intelligence ak présence d'esprit wu ne demain c'est moi demain ce sera votre tour comment vous allez gérer ça
qu'est-ce qui va advenir de ce kuréel seeni doom seeni sët pensez à ce qu'il faut pour ñoom qu'ils prennent le relais 50 ans après ñu ne ñun léegi ay màgget la ñu nag xale yi dañoo yor yëf yi léegi bu leen ko gis ci seen bopp mukk bu leen ko yemale ci seen bopp doo nit ku ñuul mooy wax njariñ la nga fekkee te loolu sëñ Touba weddi na ko Serigne Mountakha est son 7e xalif te ba muy nekk ci géej ga di liggéey booba kenn fekku ko fa bu doon li mu sonnee moom moo ko war a jariñoo ci saayir kon fa lay yëpp waaye njariñ la nga fekkee sëñ Touba da koo weddi tey Serigne Cheikh moo nekk xel kon Serigne Saliou ba muy gor tool yooyu du woon pour njariñ la nga fekkee déedéet yéen bu leen def njariñ la nga fekkee liggéey leen vous donnerez le relais à vos enfants pour qu'ils donnent ce relais là à leurs enfants te yàlla dogal mu fekk leen fi ngeen xam ne ñun kat lii ñu doon def sunuy doom ñoo ko yor ba seeni doom jël ko ku dul Serigne Touba en Afrique noire gisuma sax nga am lu mel noonu même les gens qui fondent des partis politiques des idéologies balaa ñuy dee ñu yàq ko parce que nit ku ñuul moom day bëgg lépp yem ci moom waaye Serigne Touba rek moom la ñu am mu def ko fi ba am un 7e xalif te dara yàquwul te ñëpp di ci gis seen bopp même à l'extérieur les idéologies dont nous parlons les courants politiques les pensées kenn ko xalaatoon di ko wax di ko doxal ba léegi nit ñi di retrouver wu dans ça depuis presque 5 6 7 8 siècles kon lii daal bu leen ko bëggal seen bopp pour mu tàmbali ci yéen yem ci yéen pensez à léguer ça à des générations futures pensez à sortir d'ici un président un premier ministre pensez à sortir d'ici une élite qui va gérer le pays à l'avenir ay nit dong lañ li ngeen fi jot a dégg ci histoire nit ñëpp amu ci kenn ku indaale ñaari béjjën ñi fi jot a liggéeyal sëñ Touba bam seexal leen ak li ngeen fiy dégg yëpp amu ci kenn ku am béjjën ñëpp ay nit lañu waaye dox leen doxinu ku bëgg loo xam ne du ngeen ko yemale fenn bu leen xalaat ni ci ñun lay tàmbalee dana fi yem déedéet vous devez ça à vos enfants eux ils doivent ça à leurs enfants ainsi de suite ndax kenn ci yéen ëllëg njabootam du def lu gën lii bëgg Serigne Touba sopp ko di ko liggéey di sàkku ngërëm kon nañu góorgóorlu bu baax te ñaan yàlla ndimbalul Serigne Touba ak tawfeexam akum ngàttandu Serigne Touba rek am solo Serigne bi mooy yeggukaay ba waaye nekkul yeggukaay bu figé comme ni Dakar nekkee Dakar Touba nekk Touba nga xam bu ma fi jógee di dem je ferai 200 bornes déedéet man ngaa jóg léegi rek dajeeg sëñ bi kon na nu dimbali suñ jógee rek dajeeg moom bu boobaa nag bu ñu xesee ba jël ci biiram fu mu nu jëmee rek foofa mooy it fa gën waaye nanu ñaan yàlla dajeeg sëriñ bi dajeeg ndimbalam dajeeg ngattandoom dajeeg tawfeexam ngeen baal ma àq nag xam naa j'ai dû parler comme quelqu'un qui je suis un peu autoritaire mais su ma tàggee rek damay wax librement te yéen damaa gis ne je peux m'exprimer librement avec vous ma wax leen li nekk ci man wax leen xëy na li ngeen di séentoo dégg ak li ma xam tuuti ci sama expérience waaye nii daal jàpp naa ne buñ ko dee def léeg-léeg ngeen woo ma ñëw waxtaan ci li ma xam je serai très ravi de le faire ñuy góorgóorlu jàppante gën a farlu boo yàggee tuuti ngeen xam ne sëñ Touba rek a jar a nekkal waaw ka ngeen di liggéeyal te xam na ne sëñ Touba rek a jar a nekkal te aujourd'hui courage bi sëñ Cheikh am ak volonté bi ak yéene ji fanaanoowu ko démb su yeewoo il devient plus courageux su yeewoo il est plus déterminé à aller œuvrer pour le Cheikh chaque jour il pleure par amour pour le Cheikh bu ñuy jàng xasida yi day mel ni tey la koy door a dégg muy jooy ngir bëgg sëñ Touba farlu lool ci di ko liggéeyal gëm ko moo leen mag fuuf moo mag sunuy bàyyi kon nanu xam ne it li ñuy def amul nekkul loo xam boo ko defee 20 ans mu sàppi la wala 30 ans nit ñi luñ dugg rek bu yàggee mu sàppi leen ba mu des yàlla
te lii mbiri yàlla du sàppee du soof bis bu set nga xam ci loo xamul woon gis ci loo gisul woon dégg ci loo déggul woon te lépp njariñ lay doon ci biir ak ci biti kon yàlla nu sëñ bi dimbali